Cheikh Mouhamadul Mountakha mii mooy Serigne Touba. Serigne Touba nee na kenn waru ko yab te gis nañu ne taxawaay bi des na dañ ko yab nee na te loolu jaaduwul nee na am na ku baax ku ne ko Cheikh Mouhamadul Fadal nee na yàlla nañu yàlla musal ci ak miineel ndax loo miin lu ne yab ko te loo yab doo ci jariñu nee na mu wax Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko nee na xam nga yab sa kilifa lu muy jura ñu ne ko Mbàkke ñun de xamuñu ko de nee na nekk fa ba jóge fa rek daal di faxasu nee na te loolu musiba la kenn bëgg ko nee na sëriñ bii nee na du wax kenn dara ñun ñii ñoo war a am fullay am fu ñu ko teg def ko kilifa di ko jàppale ci liggéey bi te bañ ko fooye nee na po mi bari na lool te loolu jaaduwul nee na appareil yii ñuy wax nee na fu ñu toll di photo jaaduwul nee na mooy Serigne Touba ci kaw suuf nee na am na kër yoo xam ne bu fa demee appareil ya ngay yor dañ koy nangu ko koy nangu kilifaam lay sutural di ko dimbali te ñooñu amuñu solo nee na kii mooy Serigne Touba tey nee na nañu ànd ak moom ngir Serigne Touba déglu ndigalam bàyyi ay tereem Serigne bi na nga ñaanal nag Mbàkke nee na dañoo matul rek nee na rëq-rëq yi bëri na lool waaye nga jéggal ñu rek te xam ni doomu aadama rek moo matul waaye la ca kanam fas nañu yéene li weesu nañ koy rëccu mbokki taalibe yi sëriñ bi amuñu lu dul moom nee na moom itam amul lu dul ñun nañu xam bu baax a baax cër bi rëy na lool cër bi suñu borom moo ñu ko faggul muy Serigne Touba tey jii mooy Serigne Touba ci kaw suuf nee na nañ ko toppatoo di ko fonk di ko wormaal Cheikh Mouhamadul Fadal daan wax ni nee na ñett dañoo nuróo te bokkuñu ragal wormaal ak wattandiku nee na ragal yàlla rek moo ko jagoo wormaal nit ku baax nee na boo nekkee ci àdduna wormaal ko bu fi nekkatul wormaal ko nee na wattandiku nag ku sàggan kon nag sëriñ bii rikkuwaay nañu ko wormaal ngir Serigne Touba te bàyyi pomi nee na ëpp na lool nee na jaaduwul nee na bu ñu gisee jàmbur yii di ñëw ci ak si sëriñ bii ñëw di ko ziyaare si fekk ñu yàpp ko nee na loolu du ci sëriñ bi de ci ñun ñi rek la te boobaa daañu ñu ñàpp te sëriñ bi kenn waru ko yab jaar ci ñun nee na dafa dégg ku baax ku wax ni nee na fas na yéene yoonu Serigne Touba wii kenn du ko yab jaare ko ci moom nee na loolu rek mooy dëgg nee na nañu ànd ak sëriñ bi liggéeyal Serigne Touba te bàyyi pomi sëriñ bi ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi waxtu yi daa gàtt lool waaye ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba bu nagee ni déwénee ay déwéni yu bëree bëri ñu ñëw fekk la fii te lépp loo bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek nga def ko ni nga ko bëggee moo ngi jégalu bu baax a baax nee na waxtu yi dafa gàtt lool asalaamaaleykum wa rahmatullah fokki sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin nee na mi ngi fas yéene gën a yeesal ak cant rek nee na di sant suñu borom mi ñu boole ak sëriñ bi di sant sëriñ bi muy suñu lépp tey ak ëllëg